ngeer garab la goo xam ne. booy xool wax nañ ne garab yëpp ci àdduna bi moo ci mag. li ci des mooy moo ci njëkk. li ci des mooy noor ak nawet moo yem ci moom. fu mu mën a nekk moom ay xobam du wàññeeku. donc dafay nekk loo xam ne danañ ci jël di ci def dindi wërsëg. ngeer umu tamit loo umu boo jëloon xobi ngeer ak xolliti soble. ak cuuraayu liban boole leen dëbb ko di ko suuroo. day dindi kumute. am na ci sangat yoo xam ne itam bëggoon naa ko wax fii ni ñu koy defee waaye nañ ko leb ba beneen yoon. waaw léegi nag ñëwoon ci allah muy ismu saati mooy turu yàlla. yàlla ci boppam nga woo ko. mu ne yàlla mooy allahu. léegi nag yaa allah yaa allah yaa allah. képp ku koy def. lu mu tuuti tuuti. maanaam ñàkk koo def nag moom gënut. day rey xol. yaa allah day rey xol. day tax doo ñeme dëgg. waaw baril di ko def day tax a ñeme dëgg. day taal xol day maye taaru kanam. day waaw. boo xoolee sax dañoo wax ne tur wu rëy rek moo ko rëyal astaghfirullah laa ilaha illa allah. dégg nga lu rëy rek moo ko rëyal. kon mooy allahu. léegi nag 66 lay jàpp. 66 waaw bis bu nekk nit lu mu tuuti nay def 66 allah par jour. waaw 66 voilà waaw yaa allah yaa allah yaa allah 66. lu mu tuuti na ko def benn yoon boobu ci bis bi. bu ko defee ab diir rek gis lu mu ko jariñ. heure bu ko neex na ko def. su ko neexee saa bu julee def yaa allah 66. waaw macha allah. su fekkee ku xam ne dafa bëgg a toog nag wird. te bëgg ne man damay wird saati day def 660. mooy 66 multiplié par 10. 660 la nga liggéey yaa allah yaa allah yaa allah 660. boo seetaanee vidéo bi noppi nga bës bouton abonné boobu maanaam s'abonner comme ça nga bës tout bi ci kaw cloche boobu comme ça vidéo bu génn nga bokk si ñi koy njëkk a jot n'oubliez pas ngeen aimer vidéo bi like